chat bët yëpp. ah fu ma koy jëlee. laisse-moi gérer ça. da ngaa xam ku ma ko mën a defar. je sais. nga utaaleel ma benn garab pour Alice Benga topp ma. lan mooy problème bi lan. problème bi mooy dama laa bëgg. bàyyi ma bàyyiwuma la. est-ce que yaa ngi may dégg. duma la bàyyi ndax maa la moom. je suis pas ta poupée. léegi wàcceel sa neer et yi. sama yoon nekku ci. waaw kii xanaa dafa dof. bu dee dof ma xam ne doo pooral. Arouna mënoo ñëw wax ak sa rakk ji. yow wuy ma. lan la. arrête ce que tu fais mec. waaye toppal fële nga naan ma ay. damay mbéj sa maam nga nekk nit nag. man moom ma sama mi ngay dóor muy wàcc de. ta gueule laa la wax. waaw non fii nga naan Arouna dóor la nga daan. dama doon naan yaa ma ko saxal. bàyyi naan bi laa léegi maa tey. kan moo la woo ak lan nga fiy def. xawaa kaay wax ak sa rakk ji. tëjal ma salaam. waaw man ñii nan laa mën a def sax ba ñu respecté ma. ah loolu ñooy. c'est tout. léegi nag ku dugg di sama wax dinaa. xanaa da nga dof. ah duñ ci dugg da ngaa bëgg a am coow. yàlla bëgguma problème dama sa. nay leer ba kenn wax. ah tëjal ma sa kii bi. su ma ko tëjul nag. wala ma nokk la fi léegi ba nga sax sa tuba. kañ nga koy def léegi xaaral ma añ ba pare rek nga xool. yow munoo yaa kooku nekk sa ginnaaw laay boole. merde ak yow. yow da nga tux wala dafa am loo xenc lu bon avant ngaa ñëw fii soo ma wala. ko waxaatee sax ma defaral la bagage fii léegi. da ngay yow xanaa bëggoo jàmm. nañ ko maye. kii kañ la am fit maa moom. la gën a sadik aller retour. ah damay seetal ngay tàng